أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci téereb sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi nga xam ne daf cee dajale waxtaani borom Tuuba tudde ko it jotaayi texe. bismillah fii la tàmbalee aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama wa barak ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ila yawmi ddin. gannaaw loolu lii waxtaani Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu la ulaika alqawmu laa yasqa jalisuhumu id yaksibuuna almuridina alsaadati. sëriñ bi ko wax yaakaar naa ci Hamad Suleyman wax ne gaa yu baax yu tedd yooyee képp ku teew ci seeni jotaay doo texee di mukk, ndax la ñuy wax di ko jële ci alxuraan ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day fàggul murid yi texeeg adduna ak alaxira. kon waxtaan wi ci njëkk am na ku masa bind Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ab bataaxel di ko wax ne jox na ko boppam bu wér. bi ko sëriñ bi jàngee ba noppi dafa wax sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ne ko lii muy wax mi ngi mel ne yow mii nga dem ba waalo jënd fa am loo bi nga ñëwee ba ci yoon wi ñu jur doom yi di la laxasu naa la moom ñu. loolu mooy gàttal gi, siiw na wér na lool ci beneen nettali. loo mooy mbooloom juri kër ay xare ki béy ak nangam buñ baree ñu wooye loo. wallahu a'lam. bismillahi irrahmani irrahim awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. am naa dégg bu bari ci biir nettali bi. bi ci njëkk moo di Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu daa jënd nit ñi te ñooy ñi ko topp ci boromam ci ak jaamu yàlla am. bi loolu amee mooy waral ku am dara ci ak leer yàlla dalay xamal ne moo la moom. kon mel na ne jébbalu mooy nangu sag moomeel. wallahu a'lam. waxtaaneelu ñaareel ci jotaayi taxe Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax war ngeen a sant yàlla. mel na ne daa am ku laaj nu ñu koy sante mu ne leen da ngeen naan alhamdulillahi alladi hadina li hada. bi muy wax li hada nag daa di dafa jëmale baaraamam bu tedd ba ci dënd ba. bi muy wax li hada dafa jëmale baaraamam bu tedd ba ci dënd ba. siiw na képp kuy sant yàlla am na xéewal goo yëg ba tax nga di ko sant, moo xam xéewal ga daa nëbbu wala daa feeñ, moo xam daa bari wala dafa tuuti. ku nekk ab jullit nag nekk ab murit boo seetee xéewal gi gën a rëy ci yow moo di Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara la. bu ñu xoolee waxtaan wi jàll léegi ni danañu xam ne ñun dañu ñoo tinu ca yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba mu tin ñu door a ñëw. kon bu ñu ñëwee àdduna li ñu njëkk a war moo di xam kii ñu yàlla booleel ak ni mu ñu dimbalee doog a fexe xam ca bëggam ga ci nun, maanaam li mu bëgg ci nun. ak bëggam itam du wuuteeg bëggug yàlla. te ñu xam ne fu ñu mën a toll ci am xel wala ak wilaaya sëriñ bi weesu na ko moom. kon li mu ñuy digal moo ñuy jariñ, fi mu ñu awale mooy yoon wax. wallahu a'lam.
waxtaanee lu ñetteel Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku mokkal xasiid ak ihfad li wajhikal karimi kulla man ba mu jeex deretam ak sa deret jaxasoo na te dootuñu taqali ko siiw na wax ju neex a dégg te naqare dégg képp ku deretam jaxasoo ak dereti sëriñ bi du tàbbi sawra mukk waaye cey boo mooyee yàlla subhanahu wa taala faw mu raxas la ba nga set wicci bari na lool yi ñuy jàmbat te li ko waral dañoo boole Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ak lu bokkut ak moom sëriñ bi léppam leer la ku laal ci ak lëndam dara faw nga gis ko fi mu ne am na yëf yoo xam ne ku dul ab murit la gën a jig ci ab murit wallahu aalam waxtaanee lu ñeenteelu waxtaan Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na naaru góor mooy aw fas rek wi jëm àjjana lii mooy ay yére yi ñu koy takkee nee na teggin mooy tegga tiis mooy targaja muñ moo di laab ga noppi moo koy wommat tabe moo koy yefal jàmbaara koy war nag siiw na waxtaan wi am na tuuti ay wuute ci ni ko ñenn ñi di nettale ba tey ñu xam ne targa jooju mu wax mooy ak buum rek buum gi takk fas wi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu dañoo bëgg a xamal ne bala ñoo dugg àjjana faw ñu am ay teggin bu wér tey muñ tiis yi ndax àjjana ay tiis képp moo ko wër li feeg jàlloo tiis yooyu doo ca tàbbi ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam nee na xuffatil jannatu bil makaarihi mooy àjjana ay tiis ñoo ko peek tiis ak muñ dañoo ànd moo tax sëriñ bi sësale leen noppi ak tabe dalay dimbali bu baax a baax ci man li ñu la sant yii yëpp nag ku ko xoolaat xam ne jafe na lool kuy bëgg daray àdduna doo ko gaaw a man moo tax mu ne jàmbaara koy war yàlla nañu yàlla dimbali wallahu aalam yàlla nañu yàlla fayal sëriñ bi ngeen julum masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu ba tey ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom defal ko dund gu doon kiimaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kattanam yokk ak manam banaa lii mu naalal borom Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort ci darajay mbootum xasida yi borom Tuubaa yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh